الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziyaara leen ci weeru koor tëdd bi maa ngi jaajëfal ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel ci biir Daara TV tey seen naafila tey di guddi ñaar fukkeel ku ci julli juróom-ñetti rakaa bu ne nga tari Fatiha benn yoon, inna anzalnahu benn yoon, qul huwa allahu ahad ñetti yoon. tey di guddi ñaar fukkeel gi ku ci julli juróom-ñetti rakaa bu ne nga tari Fatiha benn yoon, inna anzalnahu benn yoon, qul huwa allahu ahad ñetti yoon. sëñ bi ne ko def de araf nga des na ko defal tiyaaba joxat ne amul takk, des na ko déggal ay bakkaaram te des na ko fegal ci sawara bépp bakkaar boo xam ne defoon na ko ci ba muy dund, bi ñëw ak bi ñëw ko des na ko jéggal. فاز الذين حافظوا على سيام شهر به أغلق باب للإيام. suñu yóbbulu tey day jëm Seydina Omar ibnu Xattaab ngir ñu jàngal ci suñu xalifa yi ñu xool ci ni mu daan doxee. Seydina Omar bi mu toogee xalifa dafa mës a jugee Madina dem Taayif, ci yoon yi mu teggi jaar beneen yoon dajeeg genn màgget mu ne màgget gi mu nuyu màgget ne ko noo Omar def ko ne ko Omar dañ fa rek nekk jàmm ne ko yàlla bu ma ko yàlla fay aw yiw. Seydina Omar ne ko lu tax loolu ma ne ko bi mu toogee léegi dërëm fekk gu ma fii. ma ne ko yow fee ne dafa ruqe Omar nu muy xamee ne ko yaa ngi fii. ma ne ko subhanallah ana naka la nit di jiitee li ci penk beeg soobi te xamu ko. Seydina Omar dafa jooy ne yaa Omaraaw ne ko ñëpp la gën a dégg fiq ak ci màggi ñu jigéen ñi ko loolu war na sa jàngee bind ci moom. mu wax màggi ne ko naka lay def ba nga ba ma tinu Omar ci bakkaarum rëy bi. mu ne ko moo jooy waay mu ne ko caaxaanuma ci sama dëgg daane. màggi ñu waxe ba sonn mu mujj ko wax ci ab lim bu takku Seydina Omar a koy jox waaye njëkk Seydina Omar da jug fi mu ne Seydina Aliyu ñëw fa ak Zubayru ñu ngi ne asalaamaaleykum yaa amirul muminin. màgget mi ay loxoom ne wuy fu ma jëm ndax xas naa amirul muminin ci jamono bi mu toogee. Seydina Omar ne ko dara du la ci fekk daa di wax nañ ko wutal bik ak kayit amu waaye yéem la dagg bind ci li nga xam ne moom la waxanteeg meer bi jox ko doom ñu naan Abdullahi ibnu Omar ne ko ma fàttu ko dugal ko sama biir càngaay. kon ñi jiite war nañu jàngee ñaar war nañu xam ñi jiite ana fan ak fan la ñu ne ay ginnaaw loolu nañoo wane ak woyef gu tal ne mën nañoo ne ci jotaay ba jug fa sax te duñu leen xam. ñu ñaan yàlla fayal ñu sahabatu rasulullah ngeen gi pay te si moo defal ñu ko jàmm jërë ngeen jëf. فاز الذين حافظوا على سيام شهر به أغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على سيام شهر به أغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على سيام شهر به أغلق باب للإيام. يرون أفضل الفتور في القبور وفي القيامة من المنى الكبير. شهد خالق الورى لسائمين. الله أكبر الله